asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di cëral suñ kilifa yi nga xam ne ñoom lañ nekk fii ak suñ sistas yi di nuyu honorable Yaya Kuyateh mu mel ni comme niñ ko def faral di defee rek tey dañ bugg a génn jaar boori Dobson ñu dem ñu présent suñ candidate bi xam nañ ko sax bu yàgga waaye ñu dem nuyu leen feddaliwaat kóllëre suñ diggante ak ñoom di ñaan suñ borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy maye ñu ngi ko tàllal loxo di ko ñaan yal nañu yàlla may ndam di ko ñaan it mu aar ñu fii ba bañoo àgga ci élection yi ak jàmm yal na buñ gis luñ si tiital dana gis luñ si ragal wala lu ñu si jaaxal barke Seydina Muhammad yàlla musal ñu si seytaane ñu dem si jàmm dellu si jàmm ba keroog ba si élection yi incha allah ñu wax risol si ñu ne suñ candidate bi honorable Yaya Kuyateh moo gagné ñun ñëpp loolu la ñoo ñaan yàlla moom mi nga xam ne am na lu bari doyewu ko dara ñun nag pour ñun la ñu ngi ko koo ñaan yal nañu ko yàlla defal yal nañu ko yàlla defal yal nañu ko yàlla defal si kàttanam ak yërmandeem ak ndimbalam su defee ñu bokka ñaan suñ borom bi subhanahu wa taala ñu teg ko si loxo ki nga xamante ne yàlla looy def boo ko jaaralee ci moom rek mu déglu la uyu la mu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam su defee ñu def ku nekk fatiha ak salaatul fatiha def ko addiya moom si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ko li ñoo uti yàlla may ñu ko si kàttanam si yërmandeem si ndimbalam bismillah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين شكو شكرا إن شاء الله السلام عليكم. xam naa ne xam ngeen luy xew nag si gox bi te ñu ngi si jogante goo xam ne waxtu bi lañ nekk muy mbiri parliamentary election bi mbiri député bi te suñ candidate bi Yaya Kuyateh moom lañ taxawal Banjul South dimbale leen ñu juróomi at bari na de buñ nangu li ñu daloon dalaat ñu
su ñooy taana nañ taana ki nga xam ne daf ñu pare pour dimbale si gox gi yow yaa ma ko gën a xam koo mun a gis rek wax ko ne ko Yaya lañ taxawal si gox gi jàppaleen si inshallah rabbi jërëjëf mos waxee rek ñu ne nii gërëm seen teewaay ko rafet na ba pare di ganeen li ngeen wax ne ñuy dimbale youth si leen mu ne wax ne over 230 youth yoo xam ne éeg neen si géej bi te ñooñu soo gisee ñu éeg foofu noonu pour ñëw dimbale seen waajur moo tax kon xam nga ne kooku noonu nekkagu si mbir di def ñuy gis su demee ba nekk si mbir nu muy lan la ñuy wax dafay uppa kon man noonu laa déggee nag moo tax wax bi ma rafetlu ko lool gannaaw loolu xamul na nag dina leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax Yaya de nit ku baax la xale bu baax la am na yar am na respect mun naa jàppale ndaw yi parce que ñaar téeméeri xale la dara Yaya égal na leen gaal xale dem di xosul di toppatoo seen waajur yi su ñëwee enu xaalis jox seen waajur yi xale yi taxawal génn wala xale yi taxawalu yëpp Yaya ngi leen jël dugal leen si gaal gi démb war ka dem rek a si mujjee moo tax bañ guddee génn téeméeri xale dem nañ si gaal gi war ka dem nappi te su ñëwee xaalis ba seen waajur yi lañ koo jox moom amul si bugg si bu rëy bugg si bu tuuti pour jàppale leen rek moo tax Yaya dañ koy ñaanal yàlla li mu bëgg yéen a ko yàlla defal amiin yaa rabbi yan nañ toog ba Yaya di jàppale si suñ gox bi sonna nañ métti na di leen wax rek introduce leen Yaya foog naa yéen ñëpp xam ngeen ko ba pare ne mooy Yaya Kuyateh di leen ñëw di leen wax ne ñun dañ am agenda buñ teg si table bi already foog naa ne ku xam Yaya xam nga yëfi fisheries ni mu mel ak moom te Yaya dafa ñëw am proposal buñ teg si table bi xëy na ba lañ ko nominate as a candidate am na lu mu loon liggéey si gox bi fii nii am na xale yoo xam ne like almost 230 something xale yoo xam ne egg nañ gaal already true si moom mu teg proposal boo xam ne bés bu mu ñëwee true dafa gën a dooleel loolu te dafa dimbale jigéen ñi si marché bi xam na jigéen ñi lu ñoo jooy si marché bi si mbirum jën foog naa yéen ñu fi toog nii yëpp xëy na soo leen amul jabar bot like seen yaay yi ñu ngi fa ak yooyu noonu gis ngeen jigéen ñi lu ñoo jànkuwantel si marché bi si mbiri jën bu leen faale xaalis gi bëri na tuuru na waaye juróomi at la nañ leen sóoraale juróomi at gi ñu tànn ki nga xam ne moo ñu amal njëriñ dan koo xam ne bu toogee suñ nogee buntaam sax dafa jafe pour ñu gis ko jërëjëf. fii nit ñu baax ñoo fi dëkka tey nag soo gisee ñoo fi nag dañoo isi suñ candidat bi di Yaya Kuyateh pour nga meel ñu ko seen carte yaa sa jëkkër ak mboolem koo xam ne dëkk na si kër gi fii parce que lii moom du affaire yi localité pat yi affaire yi gox la nit ñi sonna nañ keccono gi métti na lool ñëpp yëg nañ ko kii nag ni mu égal ay xaleel si gaal bari nañ Cheikh sax su buggee tey mu ba liggéey moom mu égal ko gaal kii nit ku baax moo toog nii ba li amagut dafa dimbali ñu su wéri koo jotee si gaas bi nga dem muy laa jox jën si lu yomba la laa joxee jën yi wéri koo bi di ñëw sax di la ko def inshallah nit ku baax ki dafa yërëm jigéen ñi yërëm ndaw ji am na yërmande am na yëg am na faale waaw léegi da ngeen jàppale ko ke yàlla tax ase wetin God do man no able this Yaya boo taxawut ñun suñ kartay dañ koo lem dugal ko suñ poos yi gisuñ kenn ku ñu doy si gox gi ki war a taxaw ku dul yow mu ne leen li ngeen ma wax diis na lool may leen ma setaat ko nit ku am kilifa ngi nii dama war a waxtaan ak suma ay waajur seet ndax dinañ ma jox ndigal mu kool ma wax ma ko bu nekkoon keneen la dafa ne waa dama taxaw dañ ci xar suñ tànki tubéy ñaan bi du benn fan du ñaari fan du 1 week ñaan bañ ñu nangul ne yeewi nañ ko jël leen loolu ko tax a taxaw nii bon kooku utalut ko boppam nit ñi ñoo nangu ci lu moo jëf ba tànnal ko seen boppa bon nañ ko tànnalee seen boppa noonu la ko nit ñi di tànnalee seen boppa pour parliamentary election gi te yal na loolu nangu ci xoli nit ñi loolu la ñoo wóor di leen koo ñaan ayo kasumay keb bunu kaane yoo sa dooma ngoog nag ñaanal ko
ñaanal ko ba pare nga saaneel ko. di ñaanal yaaya rek di ko ñaanal yaaya rek li mébét yëpp yàlla na ko fi yàlla jàppale ndax su ko yàlla fee xolam rek jarul sax ñuy wër ci kër yi ndax yaaya ku baax la bu ñoo àndal suñ xale lañ. ay bu kontaan naa trop ba pare welcome to the arena tamit di la ñaanal yàlla defal la jaama li nga yóotu yàlla na la ko yàlla defal. dama defet lu seen teewaay. waaw di leen sant di njëkk a gërëm tamit yaaya moom suma presse la ko dee ooyee te suma broda la. si lim nekk nii ku ñemeñ rek moo ko munal sawaadika. I understand because ku toog ba sa xol jox la ne da nga war a pare pour taxawal sa dëkk si fi ñoo liggéeyee luwaa foog na war nañ daa cëral waa jox la sa waati waay kon dama leen a gërëm yéen tamit yéen ñi ko tooga ndig xëj na am na loo leen séntu si moom di ñaan yàlla tamit yàlla ko yàlla moo tax I understand suma broda la suma koto la dama dee waxtaan si moom lu bari ñi ma xam nañ ma suma booy yaa ngi ñoom xam nañ man suma wax man du ma dee waxan DJ Mos saaneel kaddu yow moom ñëpp xam nañ la yaay borom gaay waaw kii moom lu ma wax si moom mun na su ma fu nekkee di ko wax dama fanaan fii because moom xam na man xam naa bala élection bi jëflante nañ te si ñum njëkk a kool si laa bokk bokkoon waaw waaye xam nga wax dooli waat day yàggal wax bu gàtt te am fula te am fayda moo gën a am solo moo xam na waaw nañ day yàlla def li gën rek moom kenn du wax xolam moom xam naa ko jëflante nañ te studio boobu noonu foofu comme dafa mel ni suma cabinet saa yu ma neex ma dugg fa génn fa te du ma tàggoo waaw nit ki moom du dem ba soxla nga doog a wax baaxayam ca gannaaw démba nga am baaxayam balaa tey waaw lii la waaw. Uda box fa uda push fa Mr. tey ku mel ni man su fekkee ne $200 dépense lañ maa jox ma ñëw Sami jën nekk $400 moom yaa ne déedéet loolu du mun a am jël motoom teg ko si garage bi di dimbale jigéen ñi di jaay kilo jën $100 foog naa moom rek a fi def loolu te foog naa ne soo duggee si politique taxaw na tey damaa bokk si politique damaa teg suma agenda dangaa wan nit ñi li nga xam ne danga ko teg si table bi ne lii moo faa nekk not ne féek la li fa nekk ba pare ñun loolu lañ fa teg utee naa ñoo xam ne dañoo ñeneen lii la ñoo def suñu ne at the end of the day not ne dañoo dem si house bi pour def fa loo meekas not loolu only si sa gox da nga fa war a liggéey pour ñu nekk sa gox ñu njëriñoo ko foog naa ne ku mel ne yaaya moom mu ngi def loolu pour jàppale ko dafa gën a easy ak moom not rek affaire yi fisheries waaye comme dafa mel ni xam nañ Banjul ñun only fi ñu nekk liñ fi yaakaaragu mooy géej gi because amuñ fi agriculture amuñ fi leneen géej gi lañ fi yaakaar moo tax ñu put suñ strength foofu noonu waaye suñ demee ba dugg ci biir ba expose nañ def yeneen yoo xamante ne sax dafaa ëpp loolu because loolu yëpp mu ngi si pipeline bi soo ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax ndax nit ki bala ngaa mun a expand sa liggéey fekk yow nga am exposure mun a génn ci biti am doole mun a faytal sa ndaw yi réew mi ci biir house bi waaw soo ñu ngey ñaan yal na ko fa yàlla dugal yàlla fekkee ñu fa bés boobu ñun ñëpp barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuy dimbale njabootam njaboot gi wàcca teral ko teral waajur yi kooku jar na pour nga saanil ko ndi kooku moo am sa yërmande kon jarul wax gu bëri jaru ko amul problème boobu inshallah ñëpp xam nañ fan jërëjëf kon suñ dugasee fii yaakaar moo ñu fi dugal gom ne tamit fii li fi nekk ñun ñoo ko moom kon ñu ngi ñaan yàlla yal nañ si àgg ak jàmm barke Seydina Muhammad